salaamaaleykum mbokk yi ni déglu ak di ñu seetaan amaat nañu mbégte dellu siwaat fii sunu jotaay jukki te ñu tuddee ko sunu yaakaar jukki tàmbaloon benn jukki ci téereb Macë mi nga xamante ni bokkoon na ci fukki taalibe ak ñaar yi Yeesu tànnoon ba muy tàmbali liggéeyam. ñëwee ba léegi rek ci njàngale Yeesu ci téereb Macë Saar juróom-benn ñi ñuy sàkke sarax fi Yeesu dafay jàngale ni nga xamante ni noonu la ñu war a sàkke sarax. watu leen a def seeni jëf yu jub ci kanam nit ñi muy ngistal lu ko mooy du ngeen am yool ci seen baay bi nekk ci kaw booy sàkk sarax nag bul yeble ci sa kanam ñu yéene la moom la naafeq yi di def ca jàngu ya ak ca mbedd ya ngir nit ñi màggal leen ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp waaye booy sàkk sarax bu sa loxob càmmooñ xam li sa loxob ndeyjoor di def ngir sa sarax nekk kumpa noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. Yeesu nee na booy saraxe def ko ci kumpa booy dimbali nit def ko ci kumpa waaye bul yéene mbaax wala ngëneel yi nga xam ne yaa ngi koy defal doomu aadama yi bu ko yéene bu ko wane bu ko ngistal def ko ci kumpa ci sutura ci noonu yàlla mi nga xam te ne moom mooy sa baay mooy sa borom dina la ko delloo ci sutura. ni ñuy ñaane ci yàlla. bu ngeen di ñaan bu leen mel ni naafeq yi ñoom ñi bëgg di ñaan taxaw ca jàngu ya ak fa kanam fa mbedd yay daje ngir nit ñi gis leen ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp yow nag booy ñaan duggal ca sa néeg tëj bunt bi te nga ñaan sa baay bi bët mënta gis noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo te it bu ngeen di ñaan bu leen bareel waxi amul njëriñ mel ni ñi xamul yàlla ñoom defe nañu ne yàlla dina leen nangul ndax seeni wax ju bari bu leen niroog ñoom ndaxte seen baay xam na seeni soxla laata ngeen ko koy wax yéen nag nii ngeen war a ñaanee sunu baay bi nekk ci kaw yàlla na sa tur di lu ñu sellal yàlla na sa nguur ñëw yàlla na sa coobare am ci suuf mel ni ci kaw yàlla na nga nu may tey lu nu dunde te baal nu sunuy tooñ ni nu baale ñi nu tooñ yàlla bu nu teg ci yoonu nattu waaye yàlla na nga nu musal ci lu bon ndaxte yow yaa yelloo nguur ak kàttan ak màggaay ba faaw amin su ngeen baalee ñi leen tooñ seen baay bi ci kaw dina leen baal seeni tooñ yéen itam waaye su ngeen baalul ñi leen tooñ seen baay it du leen baal seeni tooñ fii liñ ci mën a tënk rek mooy suñu diggante ak suñuy moroom suñu diggante ak doomu aadama yi yàlla sàkk am na solo ci suñu diggante bi ñu war a mën a am ak yàlla ndaxte suñu diggante ak doomu aadama yi ñi yàlla sàkk bu rataxulee bu neexulee suñu diggante ak yàlla du mën a ratax du mën a neex donc faaw ñu defar suñu diggante ak doomu aadama yi suñu diggante ak suñu moroom suñu diggante ak ñi nga xam te ne ñoom la yàlla sàkk ni ñun ci noonu suñu diggante ak yàlla dina mën a neex ni ñuy woore su ngeen di woor bu leen mel ni naafeq yi ñoom ñiy yoggoorlu di ñaawal seeni kanam ngir seen koor feeñu nit ñépp ci dëgg maa ngi leen koy wax jot nañu seen pay gépp yow nag booy woor xeeñalal sa bopp te nga sëlmu ngir sa koor bañ a feeñu nit ñi waaye mu feeñu sa baay bi bët mënta gis noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo yàlla ngay wooral kon yàlla rek moo war a mën a xam da nga woor jarul nit ñi darul ñëpp di xam ne da nga woor di ñagasal sa kanam di fas sa kanam di xund yàlla mi nga xam te ne moom ngay wooral moom rek moo war a mën a xam sa woor da nga war a defar sa kanam ba mu set yanjal sa kanam def li nga daan def lépp ci boo xam ne woor loo woon ndax yàlla rek moo war a xam ni da nga woor. alali laaxira bu leen dajale alal ci àddina fu ko max ak xamag di yàqee ak fu sàcc di dugg jot ko waaye dajale leen alal ci laaxira fu ko max ak xomaag dul yàqe ak fu sàcc dul dugg jot ko ndaxte fu sa alal nekk fa la sa xol nekk itam bët mooy làmpu yaram bu sa bët wéree kon sa yaram wépp leer waaye bu sa bët woppee kon sa yaram wépp lëndëm leer gi nag ci yow bu mu nekk lëndëm naka la lëndëm googu di kuruse kenn mënula jaamandoo ñaari sang faw nga bañ kii bëgg ki ci des wala nga jàpp ci kii xeeb ki ci des mënu leen a boole jaamu yàlla ak jaamu alal mënuñoo boolu jaamu yàlla ak jaamu alal
dañuy jaamu yàlla bàyyi alal wala ñu jaamu alal bàyyi yàlla waaye mun ñoo jaamandoo ñaar yépp yàlla nag nee na nañu sàkku alal ca kaw fi nga xam te ni max wala sàcc du ko jot te bañ a sàkku alal fii ci suuf fi nga xam te ni sàcc ak max mën nañ koo daal wóolul yàlla loolu moo tax maa ngi leen koy wax bu leen seen bakkan jaaxal ci lu ngeen war a lekk wala lu ngeen war a naan bu leen jaaxle it ngir seen yaram ci lu ngeen war a sol xanaa bakkan gënul lekk te yaram gënul koddaay seet leen picc asamaan duñu ji duñu góob duñu denc ci sàq teewul seen baay bi ci kaw moo leen di dundal ndax ëpp leen maanaa picc yi lu bari ana kan ci yéen ci kaw njaaxleem moo mën a yokk waxtu ci àppam te lu tax ngeen di jaaxle ngir koddaay seet leen bu baax ni tóotóori ñax mi di saxe ci tool yi duñu liggéey duñu ëcc waaye maa ngi leen di wax ne Suleymaan sax ci ndamam solul woon wenn ci ñoom yéen ñi néew ngëm bu yàlla woodee ñi xamul ñi ñaxum tool yi muy sax tey te bu subaa ñu def ko ca taal bi ndax du leen gën a wodd bu leen jaaxle nag di wax naan lu nu war a lekk lu nu war a naan wala lu nu war a sol ndaxte loolu lépp ñi xamul yàlla ñoo koy wut te seen baay bi nekk ci kaw xam na ne am ngeen soxla ci loolu lépp waaye jëkk leen a wut nguuram ak njubteem te loolu lépp dina leen ko ci dollil bu leen jaaxle nag ngir ëllëg ndaxte ëllëg dina toppatoo boppam bés bu nekk coonoom doy na ko li ñu mën a tënk fii rek mooy njëkk leen a wut nguuru yàlla bu ngeen amee nguuru yàlla rek leneen li ci topp yépp yàlla dina ko indi loolu mooy li nga xam te ne moom moo ci gën a am solo ñi nit waruñoo jaaxle ci lenn parce que comme ni ñu ko gisee rek yàlla mi ngi toppatoo picc yi mi ngi toppatoo gàncax gi ndegam yooyu mu sàkk noonu xam dañuy tóor tey suba ñu def leen ci taal ñoom la yàlla mën a toppatoo asamaa ak ñi nga xam ne ñu la sàkk ci melokaanam kon nañoo wut nguuru yàlla bu njëkk waaye nañu wóolu yàlla ci li des ci suñu ay soxla yàlla dina leen faj kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu bi di leen dox daje ci yeneen bis ci yeneen gëstu tamit na leen yàlla barkeel bu ngeen amee ay laaj mën ngeen bind mën ngeen woote donc numéro yooyu ngeen di gis am na WhatsApp mën ngeen ci bind weccante ak ñun ay xalaat jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel ba beneen yoon